di am contentement ak mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen beneen numéro fi nga xam ni moom mooy Siweul TV ci seen émission Siweul sa talent ngeen koy am chaque samedi ñu leen di bégal chaque samedi nee naa la ñuy wëri ndaanaan yi di wëri ñi nga xamante ni nii tarkalla macha allah ñi ngi toj jamono ci waaye ñi ngi toj àdduna bi monde entier ñu luy dalal fii kenn ci ñoom tarkalla tey ma indi koo xamante ni nii kenn dootu ko présenté mooy def vidéo aawee ñaareel yi di ko si nab kooku su ma ko waxee rek présenté naa ko ba pare koo xamante ni nii toj na àdduna bi ci yar ci discipline ci dund gi muy dund Baay Faal xale boo xamante ni nii mën na li muy def ba bu duggee bu wayee rek nga kontaan xale bi léppam ci discipline la kooku mooy kan Dame Mbaye borom aawo yi borom ñaareel ñu bàyyi Dame Mbaye mu dugg di amaat contentement ak mbégte jàkkaarloo waat ak yéen indi leen ki nga xamante ni nii tarkalla macha allah kenn dootu ko présenté waaw moom mooy def vidéo mu am 1 million de vues ci biir bu gàtt Dame maa ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum maa ngi lay ziar bu baax di jéemaas maa ngi lay fay nuyoo. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu wayjur. ñu ngi sant Cheikh Ibrahima Fall Lampal Mouridina bu baax a baax la lumière ñaanal suñu maam Serigne Cheikh Jëm Fall mu yàgg fi loolu ci wér. ak bépp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu Cheikh Abdou Sakkour Mbodj suñu wasila ñaanal suñu wayjur bu baax waa Alhaji Mbedd Mbaye fa mu tëdd yàlla na yàlla saral ay yaxam parce que maam Cheikh Fall la ñaanal suñu wayjur bi fi desandi ajaratu suñu bu sàmb suñu borom yàggal ko fi guddal fanam ba di ko wér ci barki Cheikh Ibrahima Fall di nuyu àdduna yëpp nuyu waa Siweul TV. ndeysaan kooku moom mooy Dame Mbaye moom lañ leen indil tey askan bi pour bégal leen ak partager ak moom li nga xamante ni ni moom mooy viom nit ñi xam ko ñi nga xam ne xamuñu woon ki mooy kan mooy Dame Mbaye ak ñi nga xam ne xamuñu woon Dame Mbaye lan lay dund ñu xam ko ñi nga xam ne xamuñ ko ayca bu ko defee tamit nee naa la samay invité chaque jour ñaar lay doon ba tax na tey ma invité xale boo xamante ni ni tamit ñu naan ko Serigne nekk comédien nekk humoriste Serigne nekk koo xamante ni nii TikTok moom da koy rajaxe Serigne ñu bàyyi ko mu dugg ci moom tamit. contentement ak mbégte indi leen ki nga xam ne moom mooy Serigne ñenaa leen namoon ngeen ko waaye tamit Mass Comédie jëli na ko ba fi mu nekk indi ko pour présenter ko ki askan bi ñi nga xam ne xamuñu woon kan mooy Serigne ñu gën a xam parce que loolu mooy concept émission bi Serigne maa ngi lay bàyyi nga nuyu mbokk yi. asalaamaaleykum. ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi ñuy seetaan. di nuyu Baye Mass mi ñu invité di nuyu suñu kilifa di nuyu suñuy ñaari waajur di sant Serigne Cheikh Mbacke Diouf yàlla bàyyi ko suñu kanam di nuyu ñëpp. ayca nee naa la kooku mooy Serigne Serigne nekk xale boo xamante ni Dame mi ngi toj àdduna bi waaye tamit mi ngi toj jamono ji Serigne nekk koo xam ne artiste la boo xamante ni nii li muy def ko mën xam nga li gën a neex ci li ngay def mooy li ngay def nga mën ko ayca ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Dame Mbaye Dame Mbaye nee naa la déplacé ndaanaan yombul déplacé koo xamante ni jamono ji sinab bi ay waay Dame ñu bëgg a xam kan mooy Dame Mbaye ñi nga xam ñoom ñooy seetaan parce que xam naa ni yàkkamti nañ pour xam ki nga xam ne moom mooy Dame Mbaye moom mooy kan parce que loolu mooy concept émission bi. waaw Dame Mbaye Xalla moom présenté ko yaakaar naa jafetul ci réew mi. parce que bu ñu nee Dame Mbaye Xalla am na ñu ko gën a xam ci le Baye Fall de la musique sénégalaise. ak Cheikh Ibrahima Fall tuddee ma ko. ndeysaan. ñu nekk benn artiste bu dëkk ci région bi. juddoo Mbàkke. ñaari Baye Fall yaroo fa. màggee kër baayam Alaaji Mbedd Mbaye Ndoyeen. doomi ajaratu Seynabou Samb ak Alaaji Mbedd Mbaye. nekk ci musique sénégalaise di ci bay sunu waar di taalibe Cheikh Ibrahima Fall nag. kon lu ñu mën a wax ci sunu bopp. ndax dañu fi war a faral di wax naan saabu du fóot moom waaye ku ko laal set. mooy xanaa wax leen loolu yi rek tënk rek. yaakaar naa ne nekk nañ ko jëmm joo xam ne xëy na waaw pour taxaw di présenté wu matatu ko parce que sénégalais yi ñu ngi jaxasoo ak ñoom ñu ngi yëngal ak ñoom ñu duñu suivre partout dans le monde kon Dame Mbaye Xalla Baye Fall la boo oyof rek bu ñëw fii tey Siweul TV ñëw waxtaan waaw pour waxtaan ay rakam ak ay xaritam ndeysaan kon bu ko defee ma ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Serigne nekk comédien boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci biir réew mi ak bitim réew Serigne nekk ko xale boo xam ne man li muy def boole ci ak yar man lépp looy def boole ci yar rek da nga may neex Dame Serigne askan bi lay seetaan xam naa yàkkamti nañ xam kan mooy Serigne ak lan mooy viom lan lay dund ci aar bi. waaw man Serigne laa tudd nekk tiktokeur vraiment bëgg aar bi trop jox ko gëddëm jox ko àqam jox ko yelleefam waaw doonuñu nag koo xamante ni ku fës la ci aar bi parce que wax dëgg fa yàlla ñu ngi toog suñu ruq di liggéey lu ñuy liggéey personnellement waaw mais wax dëgg fa yàlla doon nañ nit koo xamante ni ku bëgg aar lañ nekk tiktokeur nekk tiktok di def ay vidéo
ba ñu duggee TikTok sax yàgg nañ ñoo wax nag ubbil compte TikTok wala nga ubbi compte Instagram genre affaire yooyu mais ci ay xat-xat lañ nekkoon mais Olof Ndiaye moom nee na wax dëgg fa yàlla lu ñor xeeñ te lu nëpp tamit xeeñ xam naa yëfi moom day doog a ñor moo tax incha allah ndeysaan ñu bëgg a xam Dame Mbaye fan la débuté fan la tàmbalee li nga xam ni moom mooy aar parce que boo nee Mbaye man sama benn xarit dafa ma koy da naan ma Mbaye loo ci dolli rek mën a way Mbaye moom boo ko santee boo mënul way rek tooñ nga acca moo tax ma bëgg a xam kan ñu bëgg a xam boo kan mooy Dame Mbaye Dame Mbaye way bi daf ko doon wala dafa jékki-jékki rek dugg ci way bi quoi non loolu loo jékki-jékki dugg ci moom ci àdduna bi da ngay jékki-jékki rek génn ci dëgg ndax dégg nga ma jékki-jékki dugg jékki-jékki génn rek mooy moom bu tuddee noonu jékki-jékki dugg jékki-jékki génn lay sant ñun danoo doon ci maam yi bañ nga ko ba dégg nga nee nga Dame Mbaye xàll la jooju boo demoon sama carte d'identité tey doo ko ca fekk kon xàll la joo xam ne xàll la ji doon na loo xamante ni bi loolu doon na ci maam yi la ndax suñu maam moo tuddoon xàll la maam mu mag ma sax a tax may wax ndax Baye tuddul xàll la ki jur Baye tuddul xàll la ki jur Baye tuddul xàll la maam ju mag ja ca waral xàll ak machine démb ak góor maa ñoxoon ko du làmbaat Baye borom làmbi ci njaxeet moo tuddoon xàll la Dame Mbaye xàll la ñëwee di woy ñu naan ko Dame Mbaye xàll la kon ça veut dire que loolu jërëtul ñu ciy wax naan ndax donn na maam yaag donn maam yi bu dee ci wàllu kër ndey damaa doon way tamit foofu ci wàllu kër ndey ci côté bépp ndax lan ko du ko mën ñang mooy sama maam noonu moom la ñu woyle woon njàmmi mu bañ sama buur saay na dootuma woy beneen buur du dëgg waaye nag donn ko lu waay donn mu dëgër waaye lu waay jàng mu wér dañoo donn mais terewul dañoo demoon jàngi gëstu ba xam ci du ñu xam lépp ndax yàlla rek ko jagoo waaye lu bëree bëri ñu mën ci def mën ci dindi lu kenn du tànn kon yaakaar naa ni kon boo wayul daal man xaw ma looy def kii bu wayul lu mu war a def ci famille nday ci famille papaam ci ñëpp ay waykat lañ ci famille boo xam ni mu bokk ci famille bu riis tamit waaw Dame nekk koo xamante ni nii nee naa la mu génn ay son yi di def buzz waaye tamit avant may gën a xuus ci Dame ma ñëw ci sama xarit sama doom nday li nga xam ne moom moo ko dugal ci aar comme di Dame wax parce que nee nañ doo doon mu dëgër yow est-ce que tamit aar bi nga nekk da nga ko doon wala nga mel ni comme mass comédie rek jékki-jékki rek dugg ci affaire de comédie yooyu pour wut buzz genre yooyu quoi. waaw man nag aar wax dëgg fa yàlla doon na loo xamante ni mën naa ni est-ce que du doon sax laay wax. waaw man doon laa ko gën a yaakaar parce que sama waajur bu góor artiste la. sama waajur bu góor artiste la waaw maa ngi koy nuyuwaale de passage ñu ngi koy wax Guèye Para. Guèye Para mooy sa papa Guèye Para waaw. mooy sama waajur bu góor artiste bu mag la boo xamante ni Sénégal ñëpp xam nañ ko. Guèye. kon mën naa ne man su ma duggee ci aar damaa dugg ci li ma war a dugg. ci li nga war a dugg. waaw damaa dugg ci li ma war a dugg aar dafa nekk ci sama deret. waaw bon am na loo xamante ne nag des fois day làqu ci nit du feeñ. waaw comme ni ma la ko waxee woon rek lu nag xeeñ. xam naa yëf yi moom day doog a ñor. day doog a ñor waaw man aar dama ko doon. dama doon aar vraiment. waaw ndeysaan ñu bëgg a xam ki nga xamante ni moom mooy Dame Mbaye Xàll maanaam nan la mel ak diggante artistes yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Bawol parce que Dame Mbaye jamono juñ toll diwaanu Bawol nañ wax rek te yàlla tax mais bu la fi yàlla tegee da nga koy nangu mënoo xëy suba ba ngoon te nit si nagul son wala nga gis ko esthétique kon loolu bu ko yàlla mayee ñun tamit dañ koy nangu quoi nañ nangu loolu moo ko nan nga mel ak artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diwaanu Bawol ku ci mel ni ay Thiat Seck ku ci mel ni ay décembre artistes yooyu noonu. loolu mën ngaa tontu sa bopp rek comme ni ma mel ak yow rek parce que yow barki démb nga ma woo. am loo yitewoo sama jëm ji ma nangul la ko. du dëgg. dëgg la ku ci nekk lim moom ci yow. da nga koy jox si ñëpp lan Mbàkke dafa waxoon ni. noo bëgg ku la ko def koo ko def ngeen juboo waaye bëgg ku la def nen te nangoo def kenn nen ay wàjjile. ndax dégg nga wax ji. man aw ma xaar ma yàlla ak kenn. ku ma séen ngay dem yéene naa la jàmm ak salaam. ndax Sëñ Tuubaa dani jàmm gisuma la ko gën fii ak fa nu jëm. teg ca daan ni yéene ñëpp jàmm moom du tax yàlla may ñëpp jàmm ndax yàlla doxewul noonu. dëgg la waaye yow sa bopp yow di nga am jàmm. da nga am jàmm. moo tax nag damaa fexe ba ma xamee ni lu am yàlla la ak léegi la. xam ni lu am yàlla la ak léegi. dama raxas sama xol bi yéene ci ñëpp jàmm. ñooñu ñu ngi tudd ñëpp Thiat suma frère la ñoo doorandoo nekkandoo fii daan ànd ba ñuy ànd boobu woyul man woyu ma. day liggéey ay mécanicien engin may liggéey ay pono. nijaay ma yor ko sama nijaay yor ma. Aïda Samb sama rakk la maa ko yar. Aïda sama rakk la maa ko yar ba muy jàngi école. may tëgg sabar di ñëw seen école di tëgg ñu koy jàpp di xëcc pour mu ñëw ci géew pour woy loolu kon
yàgg na ñun ñëpp benn lañ. artiste d'équipe bi Yoro Ndiaye suma mag la maa ngi koy nuyu le passage. grand bu baax. grand boo xam ne lu mu gis ma dugal ko statut sax balaa am kii mu commentaire wala bu may def événement muy jëkk def vidéo grand bu baax. ndax nag nit ku lay defal lu baax. waaw ko wàññiwul dara noonu laa mele it nag artistes yi ci dëkk bi yëpp. mel ko comédien man di comédien yi ñëpp maa ngi nuyu ci occasion bi sama xarit Mbaye Sambar Sapar. Mbaye gis naa ba ki dem ngeen invité ko. nit ku baax la ku baax. di suñu nawle mais nekk nit ku baax. nit ku am titre. xam nga bari titre ak am titre c'est pas la même chose. montre bi ma takk ni moo ma ko jox. ndeysaan dañoo bokk plateau defandoo émission may woy mu yëg li may woy lamposa may ma xaalis ba pare tekki montre bi takkal ma ko kon bu ñëwee ba fii daa wax loolu ñëpp dégg ko ndax lu baax moom daf ko daa wàññi. waaw ba tax na tamit foofu nga ñëw foofu nga kiiwee fi laay jëlee parce que nit comme li nga wax nit ku la defal lu baax wax ko wàññiwul dara ba tax na tamit moom Mbaye moom nga wax maa ngi waxaale moom ci lu baax parce que des fois ma def benn vidéo dugal ko TikTok mu ne ma maas ñi lay siifur dafa bari bul defee nii del defee nii te loolu mën na ko ci bañ a fekk kon maa ngi koy nuyu bu baax a baax grand bu baax la bu yéene ñëpp jàmm bu ko defee ma daal di ñëw ci ki nga xamante ne ni moom mooy Serigne nekk koo xamante ne nii li muy def mën na ko trop Serigne ci yan projet la nekk maanaam lan ngay dëgmal parce que artistes yi am na ñi ngi ci ay série ñi ngi programme yi def ay etkat si di ko dugal ñi ngi programme yow ci yan programme nga nekk daal. waaw Serigne programme bii mu nekk bari na Serigne mi ngi ci wax dëgg fa yàlla mi ngi ci liggéey yu bari waaw am na ay troupe yoo xamante ni vraiment ñu ngi ñuy contacter mais bëgg a siiw ñun daf ñoo jaralul yenn yi parce que bu sa waajur góor doonee benn artiste yi nii boo demee bay feeñ ci yenn réseaux sociaux yi nii da nga war a wax lu nit xam war a nga jëf loo xamante ni mën la nit xam ba ñu xam ne kii lii muy def daf ko mën mais wax dëgg fa yàlla duggaguñ ci dara quoi vraiment ñu ngi ci réseaux sociaux yi def suñuy vidéo discrètement ndeysaan Dame ñu gis ni que artistes yu bari dañuy dëkk diwaanu Bawol wala ñu dëkk feneen wala ñu dëkk diwaanu Ñambur mais dañuy dem fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru loger foofu noonu nekk fa di def seen art bu ñu amee temps ñëwaat fii yow noonu nga def wala. waaw boole ma ci noonu laa def kay. parce que rëbb ca ñey wa. rëbb ca ñey wa. ndeysaan du dëgg. ndax jaay sax fañ ko taamoo. waaw. comme dégg nga waaw sama mbokk jël taas na ko jaay laa fa cere ji ñëwee ñore te bu dee ci musique sénégalaise ak ci art ci lépp loo gis Ndakaaru la cere ji ñore parce que fa la télé yu mag yi ne fa la rajo yi ne fa la site yi ëppee comprendre nga mënoo nekk fii paas dem Dakar yéenoo enregistré studio fanaan si waat Mbàkke loolu c'est difficile mënul nekk da ngay basé wu boo xëyee fa nga kii dem li am solo mooy mais tukki mukk maa ngi ñëw ni ma gis dama pànk nag dama ko posé question pare. doomu géwél la dama ko posé. doomu géwél la dama bàyyi ba mu daaneel waaw kay. léegi. musoo gis mukk. koo xamante ni bii. maanaam comme ni ma ko mën a waxee. da ngay dem Dakar basé wu. liggéey rek. li bon daal ci àdduna mooy. tukki moom. bu mu la tax a fàtte fa nga jógee. parce que lu mën di xew ay bawol lañ ay saa Tuuba lañ ay saa Mbàkke lañ man loolu laa gëm yenn saa yi mu dégg sax nit diw saa Tuuba am ku ci xaw a gis boppam da nga da nga ci war a fier man bu ma doxee ba nit ñi ma bawol damay bég ci bawol bu ma doon li am solo mooy soo jógee bawol dem Ndakaaru ak foo mën di doon ak foo mën di dem Europe ak fépp ci àdduna ña nga fa fekk bul la ëpp jom bul la ëpp fulla bul la ëpp ngor c'est ça mais nag basé wu Ndakaaru moom bépp ku ciy xas artiste deltuwaatal ginnaaw artiste ku ko yéene jàmm da nga koy ñaanal yàlla mu am appartement Ndakaaru basé wu fa di liggéey waaw bañ a fàtte dëkkam loolu rek moo ci am solo man nag am naa benn question pour yow te boobu léegi yaa ngi ñuy posé rek man am naa benn question pour yow man benn question rek laa am waaw lépp lu ñëw rek waaw muy sa weer yi ku la ko defaral ak dara man question boobu laa bëgg nga tontu ba ñu jàpp. ndeysaan li ma laaj loolu la ma Pape Djidy Fall laajoon 2STV bi ma tontu ko nee naa ko àdduna lépp loo gis risque la waaw damay takk sama verre yi di def direct. dama ko risque la verre yi ñaata kilo lay. non àdduna lépp loo gis risque la doo toog ba yàgg muy mel ni bëgg a wàcc. xam nga maa ngi nuyuwaale ñi nga xam ne ñi ngi may seetaan te dégguñ ñi ngi seetaan samay vidéo te dégguñ li nga xamante ni moom laay wax parce que des fois ma takk verre yi def direct. parce que Serigne Saliou tubaab bi dañuy ree di ma woo sax appel ci direct bi mu leer ma ni ñii sa comédie bi may def ñoom neex na parce que am na comédie yoo xam boo koy def doo wax comprendre nga ay gestes ngay def ak ay manières ñoom nag loolu moo leen ni ree ak sama verre yi des fois nit woo léegi tontoo ko sama question de maa ngi xaar sama réponse de
weer yi daal laa bëgg a xam ku la ko defaral ak ñaata kilo lay posé. est-ce que du anti vaccin bi. non xam nga yéen ñii ku ci nekk wax nga ni da ngaa donnu li kii ne damaa donnu li. wala weer yi man suuréer laa sama papa laa donnu ci li nga xam ne moom laa def comprendre nga. ok voilà loolu mooy defaral weer yi kon. non maa ko defaral sama bopp waaw ci mbaar mi xam man doomi ñeeño laa. amul finition de moom. doomi géwél la man doomi ñeeño laa duma ko may dara mais xam naa duma may dara ndeysaan ba tax na daam ma dellu siwaat foofu nga xam ni foofu nga daanele sama xarit ndeysaan nit ku baax li dafa neex daam est-ce que comme dem bi ngeen dem rek concentré foofu yéen a ngi bàyyi waale xel diwaanu Bawal yu mel ay Taatu Verdure de Mbacké foofu noonu parce que ñun tamit dañuy namm ngeen ñëw di ñu bégal mais bu ngeen concentré woo Dakar rek bañ ñoo defal fii ay spectacle ak ay soirée yooyu noonu est-ce que loolu tamit du rey aar bi fii man spectacle bi gën a mag ci samay spectacle pour l'instant muy sama jour anniversaire chaque année Mbacké laa koy fêté Théâtre de Verdure boobu noonu chaque année boo ñëwee dama ko def guichet fermé ndeysaan yaa may dégg mais nag bu dee ay soirée ay rendez-vous chaque semaine moom loolu dëkk bi ñoom ñoo ko mën a organiser ñu fekk leen ci parce que Mbacké ak Ndakaaru yaakaar naa nangami kilomètre foofu bëgg luy solo ànd ak orchestre ñëw chaque weekend loolu il faut waa dëkk bi ñoom ñooy mën a téye loolu mais du artiste bi moo koy téye faaw ay ménageur daal ñëw jàpp ci pas ménageur dama ne waa dëkk bi ñoom ñooy war di def bu doomu dëkk bi dee taal sondel promoteur quoi donte sondel lay taal sax di naan leen kaay leen ëffle ma ko sax ñu ñëw ëffle si ko sondel waaye bul jàpp ni moom kese a sondel yow mën a ko ëffle mu fay déedéet yow lay ku ci nekk da nga xam ne sa cër muy bu dee teewee sa cër defal teew bu dee waxee sa cër defal wax maa ngi profité ci occasion boobu di gërëm waa Mbacké di gërëm ñëpp parce que barki démb Ndiaye dama génne benn single bu bees single bi mi ngi tudd Sabar ku tas ma génnee single bi dama ni leen single bi dama koy jaay mais lu ma livré kenn CD wala clé wala dara vente bi volonté lay ne yaay xool junni la tàmbalee ba fois yem yaay xool lu la saf nga ni lii kat contribué naa ci nangam ñu boole ko sa poster monté ko bu ma ciy sant nag dama ciy jiital waa fans club Dambaay xale Dambaay dama ci dugal ndaxte ñoom ay jàmbaar lañu dañuy bokk bu ma génnee CD bi dañuy bokk groupe WhatsApp bi daanaka ñoom ñëpp a dañoo jënd ba toirkalla may jël nuyoo bi di ko teg ci loxol président Badara Baro suma xarit suma mag suma lépp ndeysaan ak Amina Fam nga xam ne mooy bàjjenu kër gi di présidente suma jigéen suma lépp muy di ci gërëm suñu monsieur le maire sànq la may woo bi muy dugg ci studio bi Abdou Mbacké Ndaw moo ko suma jigéen Mariama Faye ni ma ñëwal ma jàpp ci liggéey bi ndax yaay suñu artiste yow la ñu am ndeysaan ma di ko gërëm ci loolu di ko sant ci loolu di ko wax ni loolu mu def noonu loolu la war a def di ko wax ni loolu mu wax noonu loolu la war a wax loolu mu jëf loolu la war a jëf parce que ñun dëkk bi la ñu am département bi la ñu am te tamit yaay doomu te ku yokkul yaa wàññi ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla defal ko jàmm may ko jàmm ak salaam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndaxte man kat damay faral di wax naan ku ma rus sa defal lu baax du ma rus sa taxaw fépp wax ko waaye ku ma defalul dara nag du ma la waxal dara vraiment kon monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw ñoo ngi koy sant di ko gërëm suñu jigéen Mariama Faye ak waa Mbacké yëpp waaw ndeysaan kon loolu neex na Abdou Mbacké gis nga lim la waxal ndeysaan nii la moom nit boo ko defee lu baax mu wax ko da koo defal lu baax keneen koo ko defal lu baax tamit noonu la koy waxee moom Baye Fall la du triser ma ñëw ci sama doom nday sama xarit yow est-ce que li nga xam ne moom mooy TikTok bi nga xam ne yaa ngi ko nekk yaa ngi ci nekk di ci liggéey ci li nga basé wu wala am na ci yeneen projet yoo nekk yoo dëgmal quoi parce que TikTok am na ñu naan fayul vraiment te artiste moom lépp lu muy def war na ci xalaat ëllëg mu ciy jariñu quoi waaw loolu dëgg la ñun pour l'instant ñi ngi TikTok di def suñuy vidéo ñi ngi Instagram di def suñuy vidéo waaye nekkul ci loolu lañ basé wuñ ci loolu ñi ngi séentu leneen ñu ngi xool aussi leneen ndax TikTok li gars yi wax dëgg la TikTok fayul waaw TikTok fayul même bu dee day fay tamit taxu koo demee noonu mais suñu bët moom teg nañ ko ci leneen malgré que ñi nekkuñ ci yenn projet en ce moment là parce que dañoo ne ci liggéey dañoo ne ci njàng dañoo ne ci ut xam-xam ci lañ nekk ba tax ne taluñu sax nekk di dugg ci yenn affaires yi mais wax dëgg fa yàlla ñu ngi ci liggéey bu baax a baax ba li nga xamante ni moo ne ci bopp bi bis bu ñu ko jëlee di ko tegal ñi ñuy setaan ñu mën a am leen satisfaire ndeysaan loolu dégg na waaw loolu lu am solo la mais ça est-ce que doo ko wax mu improviser ñu benn live nii rek tamit waaw may ñu dara ñu fekk plateau bi ñu rey moom lu mu bëgg da koy wax man daa ko fa waaw maanaam li ci dëkk bi moom dañ cee war a wax waxul loolu daam li ci dëkk li ci dëkk bi foofu ñu wax ci parce que man bi may ñëw dama jël benn taxi war a ñëw fii mais taxi bi dañoo ñëw ba ci benn station taxi bi droit te dugg mais man maa ngi lire ci station bi ñu ngi bind éteignez vos portables ma gisaat ci côté bi ñu def ci
ñu def ci vous pouvez payer par Orange Money. ma ne pompis bi kaay mu ñëw ma ne ko lan lañ bind fii mu ne ma éteignez vos portables ma ne ko lee ca côté ba lan la mu ne ma vous pouvez payer par Orange Money ma ne ko sa waay yab ngeen ñu de ma ne ko si non daf ñoo yab vous pouvez payer par Orange Money éteignez vos portables loolu lan la beneen bi ci topp Sénégal li fi nekk yëpp kenn mënu koo wax yow suñu bàjjenu gox moom dafa doy waar suñu bàjjenu gox moo jël 300 francs di ci bénéficier di 10 000 francs par jour doo ma laaj lu tax nu mu koy defee. loolu waral lool. suñu bàjjenu gox mooy jënd pâte dentifrice bu 300 toog ci buntu këram ku yeewu da nga indi sa pâte mu jàmpal la ci pâte bi da nga indi sa brosse mu may la pâte nga boroosu dem da ngay yeewu indi sa pâte mu may la nga boroosu dem. mais loolu mu def lu baax la de. mais dafa doy waar. loolu dafa doy waar dafa yërëm dafa kii daam am nga loo may laaj man. loolu ku mu koy def xanaa. non moom kay bu doo ko jënd bàjjenu gox. jaay par xanaa booy moo ñu la. moom kay sa waay kéemaan la noonu la koy defee de suñu bàjjenu gox wax dëgg fa yàlla ku doy waar la. daam man da may ñaan ma may la man xam nga dañ ko war a bégal. waaw non yow def moom moo ñu war a mais ñu bala ma laa waxal dara da nga ma defal dara. ndeysaan ba tax na Cees kaay laay dugg tey waaw foofu nga xam ne da ngay gis ñaar ñuy xeex sax nga dem di àtte ñu ne bàyyi leen séquence la quoi foofu laay dugg. femme bi dafa maanaam jigéenu Cees ñoo dàq fii dañoo rafet dañoo am jom nangoo liggéey mais texit mooy seen problème. texit mooy seen problème femme bi dafa accouché ci hôpital bi dem ba bàyyi doom ji ci hôpital bi dem àgg mbokk yi wër ko ñaan ko góor nga am wala jigéen ñi naan ko sa doom ji tax indiwoo ko. dama ko bàyyi sage-femme bi parce que dama koy bañ a indi muy xeex ak xale yi liir bu tooy xëpp ngaan muy xeex ak xale yi ayca daam ñu bëgg a xam daam ñu boo bëggee tamit ma dolli mais ba tey ñu gën a xuus ci say question daam ñu bëgg a xam daam nga génne benn son muy te son bi man dafa am lu ma ci seetlu xaw ma ba xam nit ñi ñu ngi koy ci seetloom déet son bi am na loo ci wax lu am importance même pas musique bi nga ni marché jërul àndandoo xaw ma lan ak lan loolu laa bëgg nga jabatul mu. waaw morceau aw ak ñaareel bi xam nga woy bu digliwul yeetewul ay naxaate la. loolu li mu def ci àdduna lu am solo nga laaj parce que jigéen ñi ñu ngi koy salange affaire bi def bruit commentaire yi bari mais xam naa dégguñu ma ndaxte damay lancé waale appel sax di ci yee gindi waale aawo yi may saaga ci internet bi ndax ñoom dégg ngeen mënal leen aawo su guddee mu jóg di kër yi suñu reeree mu natt njël di ko soqat di wal ba njël bu ñu yeewoo di jàng njël ndekk buntam ba sax tëjul xam nga kooku nelawul guddi kooku kon lu xëy baax ci kër gi journée bi moom la ci laa wax nag dem marché jërul àndandoo di tijji sa peñum dugg ngir ëllëg si biir soo ñàkkee dépasse dafay feeñ tijji sa peñum dugg moo koy waral loolu li ko wund mooy nga àndandoo ak sa ñetti morom ñuy dem marché sa jëkkër tey am poosam 10 mu may la junni nga yokk ci ñeent téeméer dugg mu rafet na sama dugg bi nii di ko tiitaroo jaru ko ndax bu ëllëgee mën ngaa xëy sa jëkkër am 750 yow amoo juróom nga dem dugg sa mbaxalu saalum mbaa sa dara mais boobaa da doo ko wane léegi nag bu boobaa sa morom yi nga àndoon tanaa moom kat wanewul tey de tey daa mel ni tey lim dugg parce que am moo waral ma ni boo dee àndandoo tijji sa peñum dugg di ko wane ëllëg boo ñàkkee dépasse rek mu feeñ boo ko waxee ñu xam ko boo ko waxul ñu xam kon jigéen ñi dañ bàyyi xel ci loolu dañ bàyyi xel ni sutura lu am solo rek biir du wax ndaxte boo duggee ci koñ bi téeméer mën nañ cee laal nag ñun célibataires yi robinet yëpp a bokk lu ñuy xel ni ñu bokk ci 1 million de vies ñëpp dañuy challenge waaw robinet yëpp boo duggee ci koñ bi robinet yëpp ñoo bokk ndox mu ñuy xel yi même ndox la waaye saa bu ko jigéen ñi déggee ci tab yi dugg ci waañ bu yekkee ñeex yi wuute waaye lu ñeex yi wuute waay nag xam ne biir du wax te chaque jour yaa ngi dégg ku naan yàlla suturaal na ma fekk na xàmmewoo sax sutura si yàlla sutura si yàlla du xëy di diis nit sa soxla sutura si yàlla mooy nga xëy nit fajaru la fanaanoo la ñëw diis si la soxla nga la waay bu fa nekkee jox ko bu ko xañ xaw ma dégg nga maam dégg nañ fi nga waxee bu baax parce que da nga gis ku xëy soxla ñaari junni génn dem ci maas àbb ko mu ni la man de fekkoo ko fi nga dem ci Pambaay àbb ko waaw muy la mu kii la mu jox la ko nga ni yàlla suturaal na ma fekk diidéet xam nga kan la yàlla suturaal maas mi nga jëkk xëy ci moom yaakaar ci moom ñaari junni te naam sax mën naa am fanaanoo ko kon nit ki bu la fanaanootee li ma bëgg a wax foofu mooy nit ki bu la fanaanoo xëy suba teel ñëw ni la damaa soxla 10 000 francs nga la waaye boo ko yoree bu dee boobu benn boobu sax jox ko te yàlla rek tax te xam ne boo ko koy jox suñu borom dina jox lu ko ëpp parce que dalaa fanaanoo te kenn bëggul yàlla tas sa yaakaar te yàlla du tas yaakaaru kenn
voilà ak ba tey ma ñëw ci li nga xam ne son bi nga xam ne génne nga ko muy toj jamono ji loolu rek mooy buzz leneen du buzz son bi sa diggante ak aawo yeeg ñaareel nan la dikkee après bi nga génnee son bi ba pare ak son bi niveau bi mu àgg. xam nga loolu day suñu culture xam nga man yàlla daa dogal man du ma ni ñaar maa dàq bind Sénégal mais ci ñi dàq bind Sénégal ci laa bokk. bu nu woon suba ne def concours ma yëkkati sama loxo posé sama candidat parce que li may woy maa koy bind bay bindal ñeneen ñuy woy ndax yaa may dégg damay bind ay scénario di jaay bi ko teg waaw ak ñaareel suñu culture la ay nous sommes des musulmans ay jullit lañ kër goo dugg aawo yeeg ñaareel yi am fa coow loolu bari ci loolu laa amee inspiration pourquoi pas ma def benn morceau aawo ñaareel pour yëf yi yëngu te bi ma ko defee dëkk bi yëngu na te aawo yi mer nañ fii di ma saaga ci internet bi di kii ndax nee na ñaareel ñoo dàqale non pour aawo li nga way madame Mbaye aawo ya dàqale de madame Mbaye moom li nga ko woy moom macha allah. maa koy nuyuwaale de passage ndeysaan sama yaay ju baax jooju madame Mbaye mais daal xam nga loolu mooy kii bi après fan yi def nañ single bu bees bu tudd sabar gu tas te sabar gu tas li ma ci gën a neex koy salaan si ñu ngi préparé clip xam lu ma ci gën a neex da nga koy clip waaw maa ngi ciy nuyuwaale sax suma frère Moustapha Diop Papis série Oulimata vraiment moom itam barki démb xaalis bari la ma jox jàpp ci CD bi waaye nuyu sama yaay ajaratu Ayda Gaye bu baax mi député di nuyu sama yaay Ayda Ndiaye ñoom itam ñoom ñëpp vraiment jàpp nañ ci liggéey bi waaw wax dëgg yàlla am ndax lu baax moom ku koy def wax ko daa wàññiwul dara yàlla def jàmm rek barki moom serafal mais daam pourquoi sabar gu tas lan moo waral sabar gu tas loolu man dama daan tëgg sabar tëggul sabar laa dama ci mos a am benn kii bu ndaw rek après bu nee ba nekk ci musique sénégalaise ma am ci ay fàttaliku tuuti rek ci laa improvisé pourquoi yenn kii yi daal di bind morceau bi sabar gu tas ndeysaan sabar gu tas kon nar naa tas réew mi de. waaw non mi ngi xale yu jigéen ñi ngi koy salaan ci TikTok gis naa ko wala YouTube wala Facebook xale yu jigéen ñi ngi koy salaan bu baax a baax ma bëgg rek bàyyi xale yu jigéen yi comme ni ma def aw ak ñaare man salaan si ko ba affaire yi yëngu ba yëngu ñu tourné clip yi indi ko ma ñëwaat ci ki nga xam ne mooy sama xarit Serigne nekk artiste boo xamante ni man la muy def gis nga lim leen may mu nekk lu neex Serigne ñu bëgg a xam moment bi ñu toll art bi maanaam bu fekkee da ngay critiquer ci wàllu art wàllu théâtre ñan lay doon ci série yi nga xam ne am na ci Sénégal. waaw ñun nag comme li ñuy faral di wax rek dëgg la suñu xam-xam taxu koo bari ci art bi yàgguñ ci art bi ñu xeebu torop ci art bi waaye des fois ñu gis ci ay fa yoo xamante ni da ngay reeba tas waaw parce que art bi dafa doon loo xamante ni dañ ko war a jox gëddëm parce que doomi aadama lépp looy def rek da nga ko war a jox gëddëm waaw da nga war a am amour bi nga koy defee da nga ko war a am waaw parce que art bi bu dee da ngaa dem ba koy def di ci seet du buzz bi doo dem li may faral di wax tout le temps sama booy def yëf yi di ci xool buzz wala nga ciy xool xaalis wala ngay xaar waaw affaire yi boo koy def da nga cee war a xool sa diggante ak sa yàlla di ci xool li nga xamante ni yow moom nga ciy yëg di ko defee xol sensation da cee am solo di ko defee xol am solo te affaire yi vraiment xale yi dañoo war a jàngaat art muy sama genre yi dañoo war a jàngaat art waaw dañoo war a jàngaat art parce que maak sawaay dañ ciy waxtaan lu bari dañ ciy waxtaan lu bëree bëri maanaam xale yi dañoo war a góorgóorlu malgré que ni tamit suñu gouvernement bi xaw nañoo seetaan ci benn côté parce que école des arts moom yaa ma gën a xam da ngay reeba tas waaw mais war nañoo xool ñi nga xamante ni daal moom la ñuy dimbalee ba nga xamante ni art day gën a avancé day gën a innové day gën a nekk ci beneen level ba booy yi nga xamante ni am nañ talent ñu mën a génn wane seen bopp mais wax dëgg fa yàlla à part ça moom art bi moom macha allah. ndeysaan loolu lu am solo la muy wax ni que art bi ñu gën a jàppaat booy dem jàngi art sama genre gi dem gëstuwaat li nga xam mooy art daam nekk artiste boo xam ni jamono ji Sénégal maanaam booy lim artistes yi nga xamante ni ñoo gën a def buzz xam nga buzz mooy xew ñoo gën a def buzz ci jamono ji boo ne bokk na ci ñooñu kon daam ñu gis ni que showbiz bi maanaam mbalax bi musique bi wàllu musique bi mbalax bi am na loo xam ne amu ko woon mu njëkk comprendre nga ñu gis ci ay clashante ay di wax li keneen di wax li yow lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu ak yow sa jàngat ci loolu noonu. waaw loolu xam nga man loolu du ma ci bari jàngat du ma ci sori parce que xam nga tax man kenn rek laa ñëwee ci milieu showbiz bi ma nekk kenn rek laa ci ñëwee. kenn laa ci ñee kenn laa ci critiqué ki ma ci ñee kan la mooy ki nga xamante ni bii kat leer na ma ni wala moom xolam boo ko làmboon tey amul xolub kiñaan kooku laa ñee
ki ma ci critiqué ak ki ma ci yërëm mooy ki soxor ndax da nga sonn parce que sama papa dafa bàkkoon ni yóbbante bi yàlla wóor soo bëggee mu def ci sa ndab soo bëggul mu def ci sa ndab bëggal mu def ci sa ndab yóbbante bi yàlla wóor gis nga xëy di yéene nit ñi safaan du tax nit ñi amul safaan da ngay sonn sa xol di bon loo jub mu tas loo yaakaar mu tas loo yóotu doo ci jot bu la nit diggee sax du la jox xam nga soo fondement wee mu daanu loo yaakaar ni da nga ko àggale du ko a fekk na nga defe ni sëriñ la ko def wala nga defe nit nga naan fu ne nga dem di fa seetlu di ñaanlu lu ma yaakaar mu tax du ma fekk déedéet làmbaatal sa xol bii fa la yëf ya nekkee parce que xol dafay centralu doomu aadama bu baaxee lépp baax na mais xol bu bonee lépp bon na kon nañ fexe chaque jour di rafetal sa xol yi xol nag doomu aadama bu amee xol bon mën na ko defar xam na ko defar nan la day arrière tuuti rek delluwaat xelam ak xalaatam ci suñu borom te xam ni yéene maas mu am jesneer bu ko yàlla dogal du tax maas am ko mais man sama jaan wàcc na mais nga maas am jesneer nga naan da ko ab ak wala nga kii xoolal bul sonn yàlla da koy gën a jox ngay defa ni moom da lay liggéey sax wala yàlla di ko gën a jox bës yow di la gën a suufeel parce que suñu borom nee na boo ñëwee ci mbooloo sax wàcce sa bopp di yéegal doomu aadama yi man maa lay feeñal ba ñëpp di la gis waaye boo ñëwee ci mbooloo tamit di wàcce doomu aadama di yéegal sa bopp maa lay wàcce ba kenn dootu la seen man fi ma nekk man Dame xal la mooy yéene naa ñëpp jàmm te tàmbalewu ma ko sax samay bokk ci jàmbari laa ko commencé doo ko ñëw samay bokk ba tax na du ma génn ci li nga xam ne mooy question boobu damay laaj ki nga xam ne moom mooy Dame Mbaye dama koy laajaat beneen question muy diggante ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop ak Wally wax coow li am foofu noonu yow boo ci doon wax lan nga ciy wax ma ci doon wax aw ma ci dara lu ma ciy wax lu lenn rek non na leer non defal ndànk Sidi Diop ak Wally Dame Mbaye xaal la ndax yaa ngi may dégg. mais bokkoo comme artistes yi nga xam ne dañ ciy dugg di wayaat quoi di diirante ak mbagg ci loolu. parce que artistes yi ci dugg bari na. Sidi Diop man joxeelu ma dépasse. Wally Seck joxuma li may sol joxeelu ma dépasse. lu ci sama yoon ci ñoom man liggéey rek lu ma yàlla jox ma doyloo ko tey wut leneen tey bëgg jàmm ndax dégg nga fa may waxee. voilà parce que sànq dégg nga ma ni la. sama papa nee noonu yóbbante bi yàlla wóor soo bëggee mu def ci sa ndab soo bëggee mu def ci sa ndab tey nag gis nga buzz. baax na lool mais am na lu ko gën. carrière bu rafet siiw ak. mais loolu day saltel aar bi sax talent c'est pas la même chose gis nga ñi siiw dana siiw ba xeewi ñi mën ne fi. xoolal nag ñi fi xewoon day def ay single ak mbaa ñuy def ay affaire yi mais ci comédie bi ngeen def nii. ñëw def benn buzz. 3 mois sax du ko mat wala 2 mois wala 1 mois bu bari 15 jours. ñu jàll ci keneen. mais talent moom soo demee ba am 100 ans sax suñ la fëggee ci lal boo defee mu neex. parce que man maa ngi doon seetaan sa benn vidéo mais yàgg na nag ba seetaan sa benn vidéo dafa mel ni benn pot nga yoroon. waaw dama bëgg nga yuuxal ma loolu Serigne Fallou nit ñi dégg. Alaaji Fallou laay mi may waayal Fallou bu sa jax réew ba càmmiñal ma réew ma kunta bàyyi ma yeg mbeene boo ma ko woyloo damay sawar Alaaji Fallou borom Kazu Rajab Alaaji Fallou mooy bàyyu Serigne Modou bu sa jeng bàyyu Serigne Mourtala Jum ma Serigne Fallou mi may wayal mas am na mag mu musa ñëw ci moom naan ko Mbàkke dama bëgg am mbaam mu ma baye Serigne Fallou naan bëkk néeg bi joxal ma ko mbaam mi ca tabe ga bëkk néeg ba dem xamul Serigne Fallou Mbàkke mu yeewu mbaam ma mu dem ñëw ci Serigne Fallou naan ko Mbàkke mbaam mi fori na Serigne Fallou ni ko demal joxal ma ko fas wa ca tabe ga ak ca yiw ga Alaaji Fallou laay Alaaji Fallou mi may wayal naan ko demal joxal ma ko fas wa bëkk néeg bi dem xam ni kaa bi gën naa critique mu ñëwaat ci Serigne Fallou naan ko Mbàkke mbaam mi far na ñëw Serigne Fallou ni ko joxal ma ko ñaar yépp wër sa gëm la bàyyi Serigne Mourtala Juma bàyyi Serigne Ateex bàyyi Serigne Seexu mi Mbàkke bàyyi Serigne Tàkko maami galas Amina maami galas Tàkko maami galas Kalto maami Serigne Fallou Diouf kooku mooy maami soxna Mam bu sa Mbàkke yaayu soxna Fallou Diouf Serigne Fallou Diouf
sëriñ Fallu sama mi may way moo demoon ba Makka naar yi naan kii dootul ñibbi Alaaji Fallu laay wàllu ndeyam di wàllu yaari maamam ndeyam di baayam baayam ay nijaayam moo tabax soror bi ba ca kaw daal di làmb ci jiboom génne junni ca booba nan leen ko xam ni ma ko tudde ma jox la junni bi man galas baayu mbeen ñii ngi naan ko Muhammadu Rasulilaay mu naan leen déedéet ñii ngi naan ko Sëriñ Bamba sa wuy jur bu baax ma mu naan leen déedéet ñii ngi naan ko Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke sa mag ju baax ja mu naan leen noono nee na gees Sëriñ Aliou Fall Mbawar naan ko ñun yaa ñu ko gën a jege ay waay mu naan booram Mbawar Fall waxal ki ma ko tudde yaa ñu ko gën a jege mu ni ko man dey Mbàkke soror bi lii ma ko gisee rek laa ci xam mu naan ko Cheikh Ibrahima Fall moo ni ma woon ca Daaru Salaam Alaaji Fallu laay bu ma fàtte bu ëllëgee moo tax làmp Fall a ngi nii ku bañ mu tiim la dangay dem biir armeel ya Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay moo tabax soror bi tuddee ko maami Sëriñ Cheikh Jëmb Fall may sa bigi Kumba Fall daa bay maam Seynabu Njaaye moo tax ma ne ko Sëriñ Tuubaa gërëm na la Cheikh Ibra Fall Cheikh Fallu Mbàkke xam na la jumaa ji yow seere na la lampa ngi nii tiim na ku ne Sëriñ Fallu mi may bëgg a wéy dani woon man Falloo bu sa mi nga xam ne bu ma naawee Sëriñ Bamba naaw man maay Sénégal ñu ni ko lu tax mu ni Sëriñ Bambaay sama baay Alaaji Malik mooy sama nijaay maay Sénégal moo tax ba ma ñëwee ca woy ba ma ni oto pipip safor aari ka yóbbaale ma Tuuba Mbàkke Sëriñ Fallu ma fa woote Kazu Rajab waaw ma siyaare jee galas waaw baat bi daa dee nag waaye xam nga xëy suba yeewu moom woy daa neexut ndaxte baat moom balaa neex tàng waaw yàlla def jàmm rek boo ma woyal Sëriñ Fallu duma waaj weer yaa ngi wàcc sax nag ma waaj maa ngi nuyu ci occasion bi sama jigéen ku baax voilà bala koy wax Fatou Sougou di ko bëgg Sëriñ Fallu Fatou Sougou kon yaa moom loolu Fatou Sougou waaw ba tax na bëgg Sëriñ Fallu di dara maa ko nag di sëtub Sëriñ Jéeri Waaraan Sougou bërki démb daf maa gis mu dugal benn esthéti wooy Sëriñ Fallu mu ne ma jox ma sa numéro Wave ma teral la maa ngi nuyu tamit soxna May Njaay mi ngi dénk Sëriñ Abou Mbàkkeem Sëriñ Fallu moom itam bërki démb loon anniversaire ma di ko happy birthday soxna May Njaay Sëriñ Babacar Njaay Cergaan mooy maamam maa ngi nuyu nag waa kër Sëriñ Cerno Diouf Lambaay nga xam ne sama maam jooju nga xam ne moo ne ma woon waxuma la Sénégal waaye dina bari ay réew yu ma xam doo fa dem te daan loolu xam Sëriñ Cerno Diouf Lambaay ni ma digg siiw kon de maa ngi koy nuyu nga ba pare di nuyu nag sama jigéen Nabou Diagne depuis Paris sama jigéen Nabou Diagne depuis Paris barki dem la ma yónnee dàll yu jar 100 nangam mille sama jigéen day Asu Diallo barki dem moom itam la ma teral teranga ju rëy bu ma ñëwee fii ci plateau bi dinaa ko wax soog a dem acca maas ñu kii ñu doxal ba tax na ma dellusiwaat ci nga xam ne mooy sama xarit lan nga li nga xam istiwaay yëkkati na ko li nga xam ni daam yëkkati na ko mu neex ngeen bokk di dund li nga xam ne moom mooy aar bi fii ci diwaanu Bawol mu neex ngeen bokk lépp parce que artiste daal jeexal nay wax quoi moo complété lépp voilà ci yan projet nga nekk daal moment bi waaw instant yi nag wax dëgg fa yàlla ñu ngi ci projet yu bëree bëri te xam naa fii ak ci kanam tuuti yàggatul dinañ wane suñu bopp incha allah parce que demande yi wax dëgg fa yàlla ñi ngi ñëw ñi ngi gis ay yokkute ñi ngi gis avancement di ñaan yàlla defal ñu jàmm ak salaam ba bëbët bi nga xamante ni moom la ñu bëgg ci aar bi yàlla defal ñu ko ba mu mën a incha allah. voilà mën ngaa tàggatuwaale gërëmaale ñi nga bëgg a gërëm. waaw balaa maa gërëm nag dafa am loo xamante waa régie ñi ngi koy signalé. waaw dëgg la. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu Ami Libin mi nga xamante ni wax dëgg fa yàlla mën naa ni su ma demee ba àgg fii nii ci TikTok bi moom la waaw mi ngi ba Canada di sama mag bu baax koo xamante ni wax dëgg fa yàlla vidéo bu ma dugal mu partagé ko di gërëm sama nijaay ku baax ci man Serigne Cheikh Mbacke Diouf alxuraan maa ngi koy siyaar bu baax a baax borom janatul maxwa borom Kaolack Ndangaan maa ngi koy siyaar bu baax a baax di delluwaat di sant sama nijaay Alaaji Cheikh Dramé di sant waa Umul Xura di sant waa Cité Comico Ndakaaru Ndiaye waa Poste Thiaroye maa ngi sant ñëpp ku lim juum maa ngi sant ñëpp nee na ku lim juum ba tax na maa ngi ñëw ci daam ñu bëgg a xam daam bala ñoo tàggatoo ak moom ci yan projet la nekk mu daal ñuy wayal ndax bi may ñëw
ñëpp xam ni Dame Mbaye laa invité affaire yi dafa mel ni koñ bi da doon xar te bala moo tëj tamit faaw mu ñamal ñu ci aawo yeeg ñaareel yi te jaale ko ñu xam bëgg a xam ba xam Dame Mbaye ci yenn projet la nekk daal. waaw Dame moom chaque jour man li may wax rek. man ci projet yi liggéey rek ci laa ne. liggéey rek ñu ngi ci ay projet ñu ngi liggéey loo xamante ni bi nañ ci ñëpp ñaanal. incha allah lu sotti am borom incha allah ñoo ngi ci projet yoo xamante ni bii. yaakaar naa ne suñ ci paree. ñi nga xamante ni bi ñoo ñuy bëggee. danañ gën a bëgg ci leen bëggoon. ñi nga xamante ni bii xamuñ ñu danañu gën a xam ci li ñuy dox. ndaxte damay faral di wax naan nit ki kenn du ko bañ. des koy umpale. du dëgg. loolu yaakaar naa ne nañ ci roy di ko yonent bi ndax yonent bi. am na ay yéefar yoo xamante ni bii. dañ ko daan noonu ak di ko xas. ak di ko wax naka su dul noonu. waaye buñ ko fréquenté 30 minutes rek dañ koy daal di bëgg. may lancé appel nit ku nekk war ngaa mën a defar ci sa jikko ba. jikko yi. ni ni faral di wax naan bul bañ ko la seet ci gaal ba gaal xaj mais bu la fekk ngay lekk. nit ki day sagal ay noonam. di sagal ay bëggam. du say bëgg rek nga war a sagal. say noon li nga leen di sagale mooy. fexe bañ bëgg la. muy fexeel ba ku ci waxtaan ak yow rek. nga xam ci yow lu mu xamul woon te muy dëgg ci yow. boobaa dana la bëgg. ndax nit kenn du ko bañ. leer na ba tax na maa ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan Siweul TV ak émission bi nga xam ne nee naa la tarkala macha allah mooy meilleure émission muy Siweul sa talent nga xam ne àdduna bi yëpp a koy seetaan tubaab bi fépp foo dem ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy seetaan ba tax na maa ngi nuyu ñëpp yéen ñi nga xam ne yéen a may dooleel tamit toujours ba tax na maa ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy Ilimane nekk foofu ca marché Ocass en face fi maire yi di jaayee kii dara bi Ilimane ndeysaan moom mi ngi jaay ay parfum ak ay diwukaay damay dooleel maa ngi koy bëggee bu baax a baax moom day jaay parfum yoo xam ne lëngëru odeur bi 7 kilomètres la parfum yooyu Ilimane moo koy distribuer Ilimane moo koy distribuer di ngeen am ci parfum yooyu waaw ba tax na tamit aawo yeeg ñaareeli balaa Dame Mbaye di laala damay ñëw di nuyu ki nga xam sama yaay Khady Sall nekk foofu ca Bambey séeri ma Anta Thiam sena kooku aawa la mais tamit sena ba jum kooku ñaareel la yaay booy maa ngi lay béggee bu baax a baax li daam naral leen acapella bi daam nar a def loolu yéen a ko moom waaw di nuyu aawa yëpp ñaareel yëpp di leen wax ne nag nii la Dame Mbaye seen Dame Mbaye la bàyyeen ki ngeen ni xëccoo ñii xëcc jëm fii ñii xëcc jëm fee daam yuuxul tàggatool nga yuuxul ñu ci aawa yi waaw tàggatoo damay gërëm sama benn xarit li nga wax léegi daf ma fàttali muy Jili Touré moom itam Mbacke Bawol la nekk yor fu cosmétique bu baax di jox xale yu jigéen ñi diw yu baax di jox sama jabar diw Jili Touré sama xarit na ko xale yi seeti nag Jili waaw Jili Touré ndaxte day jox sama jabar ay diw yu baax ay parfum yu baax gratuite kon loolu am na ci solo aw bi ci biir kër gi waree fa mooy ndeysaan togg ci mbana di yekk ci bool yi sama yaay jaara xanaa xamuloo ni awa balaa tilim footi yow waaye ñaareel mooy xaritu jëkkëram boo ko weddee da ngay xool ku mel ni Bisri Mbeng Séeri Mamadou Gueye héritage borom si la delfi laay woyal Bisri Mbengo Séeri Mamadou Gueye héritage borom si la delfi sama jigéen bi may bëgg a jiine ay xanaa xamuloo ni boo demee ba Amerika di nga fa fekk ku mel ni ba liggéey njàmbeeg maar xaasim ak seen bu fara jege cawaan maar ndeysaan ba liggéey séeri Moustapha sama seex bi laay woyal yaay cekka mooy sa yaay waaye maas mënuma woy ba bàyyi te woyu ma ndeysaan sama jigéen dee ca jum sàmba ma dégeen bambi taal ndàppa àll woon njéemi ma ca taal ba ma dégeen bambi taal far ndàppa jigéenu Ibbu Jum maabo xanaa xamuloo ni di ci jum ku sant jom ja day bari bala may sa man de bëgg naa Faatu Sugoy waaw Sëriñ Jiiri waa daan sugu mooy sa maam Sëriñ Jiiri waa daan moo daan fëgg buntu kër yàlla naan yàlla jàmm ngaam Faatu Sugu waaye Xaadim bun Zeyid ndeysaan Abdu bun Zeyid mooy sa baay Bintu Kamara mooy sa yaay soxna Njoba Mbàkke sa maam bi nga ñëwee ci kër gi ba léegi si séeri dama bees foo dégg ñaareel xamal ni xaaritu jëkkër jaala yi doon waxal kafe Tuubaa gi day foor nee leen ñaareel yee ko yor bu ataaya dafay neex ñaareel yee ko yor
ceebu jën bi da koy roof ñaareel Bisri Mbeng ñëwee ci kër gi ba léegi si léegi dama bees foo dégg Bisri xamal ni xaaritu jëkkër ja lay doon yow ñaareel bu yàgg fer yi yëngatu aha man aha ñaareel dafa jóge papa la lay woowe mbaa bibi aha aha yow maas sama waa jaangi xanaa danga bëgg ñaareel amoo jabar yow célibataire nga wala awa xeeru la ñaareel ku bon laa ku tekkiwu dara amaay waaye doo laal nga aawa yi ka laal la aawa yi aawa dañuy mer de banana ak pomme ak clémentine aawa yi sama yaay ko moom banana ak pomme ak clémentine aawa yee ko moom ci bu jën bi ci biir kër gi aawa yee ko moom yow ginaar yi nii joñ ci biir kër gi aawa yee ko moom jël yi bi ci biir kër gi aawa yee ko moom bëgg naa aawa bu mel ni Xuja Sekk moom la ñu dénkoon lamp géey ma ni jooy Xuja yaayu Seex daa baay yaayu baa liggéey ay waay Xuja borom americano yi Xuja Sekk ndaanaan ma de bëgg naa la yaayu Faati Géey yaayu moore déggal borom america awaye ko yor déggal borom america awaye ko yor yow Xuja borom america awaye Xuja Sekk borom america awaye ko yor sama yaay Faatu Samb mi may bëgg jiin Samb dara sa mbaay sala mi ci nguy njaay sa jamaale baaba yow la ñu dégg suñu baay ndeysaane Fatou Samb ne ma naam borom americano yaay ajaratu Fari Sekk la ni wooye sa yaay gita ma moo rek taw ma moori Siri Abdoulaye Mbooj mi may bëgg jiine man de bëgg naa la Fatou Samb sama yaay ji man de bëgg naa la ma di la wéyal ay baat bi dafa dee tey ndeysaan kontaan naa trop di nuyu ñëpp di bëggee ñëpp émission bi la tarka la nee naa la lii dong la chaque samedi ngeen koy am fii Siweul TV abonné wul laal cloche bi ñu la koy seen chaque samedi non maa ngi leen di wax nag ne ñëpp abonné fan sa Dame Mbaye xale yi fan sa Dame Mbaye xale yi incha allah rawatina waa fan sa club Dame Mbaye xale bëgg naa ñëpp nag abonné ci Siweul TV parce que vraiment suñu yëf la ñun ñoo ko moom yaa ngi def